télévision Futurs Médias mbokk yi jërë ngeen jëf ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax dellu di rafetlu ni ngeen àndee ak suñu programme fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi la ca gën a fës bokk na ci décret bu bàyyeekoo tey ji ci njiit réew Macky Sall ñeent ca nekk benn bi mooy wàcce nañ Idrissa Seck ca conseil économique social ak environnemental ñaareel bi di fal nañ fa Abdoulaye Daouda Diallo ñetteel bi di Yankhoba Diattara ak Ali Saleh Diop di woni ministre ci gouvernement bi wàccee nañ leen ñeenteelu dogal ba di Amadou Ba premier ministre bu Sénégal moo yore ndeegum ñaari ndombay tànk ministre yooyu mu di sport ak élevage. diwaanu Ngor akub jàppante boo xam ne fa am na fa fan yëpp diggante takk der yi ak lenn ci askan wa jamono ji nag seetlu gi mooy jàmm dellu si war na ànd nan la mbiree demee ñu bari ci askanu Ngor li ñuy wax ñaan daal moo ñu jiital ci waxtaan ngir ak réeroo baña bu ko defee ak daal mën a am ca dëkk ba. diwaanu Matam askan wa nekk ci jaaxle sabab li moo di nee nañu dafa am benn vigile bu gis ay nit yor seeni ngànnaay romb frontière bi dugg foofe moom vigile bi di garder ab ay engins d'entreprise d'aménagement territoire d'Andemayo loolee nag moo tiital ñu bari kilifa yi nga xamante ne ñoo gàlloo wàllu kaaraange foofe caaxaanewuñ ko benn yoon jël nañu ci seeni matuwaay. daañu waxtaan ak yéen ci xibaaru timis yi wàllu wér-gu-yaram ak Ndakaaru mi waajal daloo lii di journée médicale pharmaceutique odontologique ak vétérinaire muy fukk ak juróom-ñeenteel bi yoon lu toll ci junni ak juróomi téeméeri doomi aadama war ko teewe bàyyi ko fu nekk nag ci àdduna bi ay borome xam-xam war ko amal ñu war koo amal moom mi leen daje ñaar fukki fan ak juróom-benn ba ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril comité d'organisation bi tey ji amal nañ ci ab janook taskatu xabaar yi Maymouna Ndiaye la ñu ci yàndal ci xibaaru timis yi mbokk yi lii mooy li fi gën a fës ci ay xibaar ngeen taaxirlu ma faram fàcceel leen ko. dellu leen nuyu dellu rafetlu ànd bi ak télévision Futurs Médias ni ñu ko junjee woon ci bopp bi la ñu duggee ak yéen ci yaatalu xibaar yi doore ko ak communiqué bu bàyyi ko ci présidence de la république di fësal décret boo xamante ne ji njiitu réew Macky Sall jël na ko tey ji ca décret ba bokk na ci dogal yi mu jël mu di wàcce ki nga xamante ne ji moo di Idrissa Seck ca bopp conseil économique social ak environnemental ba tey ca décret ba wax nañ ne ki nga xamante ne ji moo di Abdoulaye Daouda Diallo moom la ñu fa fal mu wutu Idrissa Seck ba tey ci décret bi ñu jàpp ci ne Yankhoba Diattara mi ne woon ministre des sports ak Ali Saleh Diop mi ne woon ministre élevage ak production animale wàccee nañu leen Amadou Ba premier ministre bu Sénégal moo yore ndeegum jamono ji kon yooyu les départements ministériels mu di décret boobu tey ji la ko njiit réew mi Macky Sall def. des ba léegi ci boobu le ponk mu di Abdoulaye Daouda Diallo mi wuutu Idrissa Seck ci bopp conseil économique social ak environnemental ñu seetlu ne it bànqaasu kilifteef la bu nekk ci réew mi boo xam ne 2013 ak léegi bari nay njiit yu fa jaar li ko tàmbalee ci Aminata Touré ba ci Idrissa Seck tey li ko tàmbalee kon ci Aminata Tall ba ci Idrissa Seck mi wàcc tey ji jaar kon ci Aminata Touré loolu lépp dañu ci ànd ak taxaw seetlu ak Mamadou Fall. Mamadou Fall la ñuy àndal jëm ci taxaw seetlu ci conseil économique social ak environnemental ni ma leen ko waxee 2013 gi ñu ko taxawalee ak léegi jaaree ko ci Aminata Tall mi ko njëkk a jiite ba ci Idrissa Seck mi ko mujjee jiite Aminata Touré jaar fa ba ni kër gi mujjee tey ji ci loxoy Abdoulaye Daouda Diallo daañu ànd ak Mamadou Fall kon ci suñu yeneen jotaayu xibaar jëm rek ci taxaw seetlu bi nga xam ne def na ko kon ñu teewlu à Mamadou Fall. saytu conseil économique ak social environnemental mën koo jàpp rek ñetteelu institution ci Sénégal moom mi nga xamante ni rek dafa jege li nga xamante ni moo di pouvoir public yi ci wàllu saytu nga xamante ni ci expertise ci mboolem domaine économique socio culturel ak environnemental waaye organe boobu lay ñu jàpp ni rek moom dañ ko def ngir caser ay politiciens ndaxte boo dee xool kon bëri na ay yëngu-yëngu ci wàllu politique yoo xamante ni nemmeeku nañ ko niki 2013 ba léegi mu nekk bërëb boo xamante ni daal li muy dal bëriwul. Aminata Tall moom nag moo nekk jigéen ju njëkk a jiite ci niñ ko tuddee conseil économique social et environnemental gannaaw nag Fatou Ousmane Masseck Ndiaye. Aminata Tall moom nekk juróom-benni at ci bopp boobule kuréel ñu daal di koy remplacer la ñu yëkkati nii moo tax ñu remplacer ko daal moo di kon nërmeelu gi pouvoir bi nërmeelu ci Bawal ci élection territoriale yi waaye itam mu monté woon ab comité électoral parallèle boo xamante ni dafa doon rek xeex li nga xamante ni moo di coalition présidentielle bi loolee rek nag kon dëggal nit ñi ci seen xalaat nii ab institution bu ñu politiser la Aminata Tall ñu dindi ko fa
fa indi Aminata Touré nag moom at ak juróom-benn weer la def kon ci boppu conseil économique et social ñu daal di koy dàq lañ fa yëkkati kàddu ñu ne ci wàllu kon malversation nga xamante ni moom la ñenn ñi jàpp ni moo tax ñu jëlee ko fa ñeneen ñi moom jàpp ni rek kon wàllu politique la ndaxte dafa demoon ba déggoowul ki nga xamante ni moo di président Macky Sall moom ba tey ba mu fa jógee moom Mimi Touré ñu jàppoon ni rek kon Palais dafa yëgoon ni Mimi kon dafa nar a bokk ci élection présidentielle yu 2024 yooyee Aminata Touré daal di jógee kon ci fauteuil bi bàyyee ko Idrissa Seck mi nga xam te ni moo ñëwoon deuxième ci élection présidentielle yu atum 2019 yi nekkoon potentiel kon chef bu opposition waaye Idrissa Seck moom demam ci nguur gi bett ñu bëri Idrissa Seck ñetti at kon la def ci bopp kuréel googule laataa nag muy déposé ab lettre am de démission ci taabalu président Macky Sall la ñu yëkkati ñu nekkoon ay wàllu politique kese la ndax Idi dafa annoncé li nga xam te ni moo di candidature am ci élection 2024 yi loolee waral kon mu démissionné ci boobule kuréel waaye candidature am boobule neexul mboole membre coalition Benno Bokk Yaakaar. Idrissa Seck démissionné ci conseil économique social ak environnemental Abdoulaye Daouda Diallo wuutu ko fa ñi nga xamante ne ji ñooy Magueye Ndiaye ak ñi mu àndal ñooy kon juróom-ñetti membre ci fukk ak ñaar yi nekk ci bureau ba di rafetlu lu ni mel ñoom seen càkkutéef bokkoon na ci Idrissa Seck jógee foofee ndax ci seen gis-gis daal lu aju ci conseil économique social ak environnemental ni mu war a doxee bi ko Idrissa Seck jiitee doxeewul noonee mbégte la ñu am ci dem gi mu dem mbégte yaakaar la ñu amit ci Abdoulaye Daouda Diallo mi ko fa war a wuutu teewlu ay kàddoom moom Magueye Ndiaye di secrétaire élu ci conseil économique social ak environnemental ñu déglu ko ak Mame Biram Diouf. liggéey bi xawoon na sooxe ndax comme niñ ko waxee waroon ka fa nekkoon calendrier politique am la gënoon a fullaal ak calendrier institution bi moo tax it nag ba mu yëgee ni loolu am na liggéey bi xaw na sooxe mu jël une décision boo xam ni ñu ko ciy sant da ko xamal ni li mu def nii Sénégal yëpp kontaan nañ ci. mais li tax ñu gën a kontaan nag dafa jël koo xam ne fa la nekkoon muy Abdoulaye Daouda Diallo nekkoon fa taw Mbaye Jacques Diop taw CRAES xam liggéey bi nekkoon fa secrétaire général te institution yëpp xam ngeen ni liggéey bi mi ngi centralisé wu ci secrétaire général bi waaye kon ñu ngi gërëm tous les conseillers les membres du bureau et tous les conseillers yi nga xam ni mooy 120 yi nekk ci institution bi yëpp. Idrissa Seck jóge ci majorité bi ay ministre am topp ko ministre yi mu amoon ci gouvernement bi mu di Yankhoba Diattara ak Aly Saleh Diop Amadou Ba premier ministre bu Sénégal mooy yore ndegum yooyu les départements ministériels mu di lool taskatu xabaar bii di Abdoulaye Thiam ci gis-gisam monsieur su ko gis te nag yëf yi mënut a yàgg ndax dafa am ci ñu dëtmal yoo xamante ne day baax kenn ku nekk la war nga nekk ca muy ci wàllu tàggat yaram di ci wàllu càmm gi ñu teewlu ko ci kàddu yi nga xam ne dénk na ko Cheikh Sadibou Diarra. Idrissa Seck président bu réew mi moom de fësal na ay kàddoom na nag jóge na ci coalition Benno Bokk Yaakaar ber na yoonu boppam day dem ci élection tànneefu njiitu réew ci 2024 te nag leeral na askan wi ne jamono yi moom mooy chef de l'opposition. bëgg naa bokk ci élection yi nekk candidat à l'élection présidentielle ci février 2024. waa Thiès it addu ci ñi ngi fii ci maire bu Thiès. ci grande place bi nit ñaa ngi waxtaane mbir mi. Thiès ñun amuñu ci avis bu ngand parce que moom it bu ñu fàtte ni dès le départ bi muy def conférence de presse di wax ne day rejoindre président Macky Sall dafa ne déglu woon na ñëpp mais dafa jël décision boppam boobu moo ko yóbbu ci président mouvance présidentielle mu nekk Mburoog Soow. Idi warul woon a génn daa war na wëlbati jàppale Macky Sall ànd ak ay ministre ak ay député ñu jàppale Macky Sall lu ñu am rek muy loolu. man pour man mën naa ne betteel la mën naa ne du betteel parce que moom waxoon na boppam parce que bi président ñëwee Thiès wax na ne carrément moom mënul concevoir élection bu am te moom du bokk kon moom pare woon na pour génn. mais loolu li ñu koy conseillé mooy na jàppale xale yi mooy encadré xale yi ñu dem politique moom mu retiré wu comme la ma waxoon ne di waa prendre sa retraite. loolu laa koy conseillé. góor gi boo gisee nag kalam gaa ngi saxaar gis na ne lii Idrissa Seck def de yaakaarul mu am ci ndam. boo jëlee sa bopp nga génn ni je quitte la coalition pour créer un mouvement pour les prochaines présidentielles kon yow dafa mel ni présidentielle rek moo la ñor. c'est un défaut. son choix bon ou pas bon c'est du pareil au même. ils n'ont qu'à se réunir génne réew mi ci jafe-jafe yi mu nekk. suñu réew mi dañoo sonn.
Ibrahima Bokoum mii de ci directeur parti Rewmi la bokk moom sax mi ngi xamal ne jamono yi nag ñu ngi ñaax militants yi ak responsable yi ñu wàcc ci gox yi ngir gën a yaatal parti Rewmi ngir ñu waajal élection présidentielle yi am ci atum 2024. mi ngi noonu kon di askanu Thiès ak gis-gis bi ñu amee ci génn gi Idrissa Seck génn ci majorité présidentielle bi ak it li mu fil yoonu boppam fas yéene samp ndëndëm doon candidat ci élection présidentielle du 2024 yi Cheikh Anta Diop la ñu ci àndaloon di ko gërëm bu baax a baax des ba léegi ci dogal boobu Idrissa Seck jël mu di doon candidat ci présidentielle yi ana luy doon avenir mu di ëllëgu politique gu parti bi moom di parti Rewmi professeur Maurice Soudieck Dione di jàngalekat ci université Gaston Berger ba ca Ndar jàngat na ko mi ngi ko jàngatal Ousseynou Diop ci caméra Habib Seck. Idrissa Seck ànd bi mu daan ànd ak président Macky Sall mënuñ jàpp ni léegi dakk na ndaxte dafa déclaré candidature am rax ci dolli daal di amal démission ci lu jëm ci wàllu conseil économique social ak environnemental. Maurice Soudieck Dione di professeur agrégé bu science politique ne ci université Gaston Berger bu Saint-Louis di ci def ab jàngat. ci démission Idrissa Seck moo di ginnaaw samp na ndëndëm ci jongante yi war a am en 2024 il fallait que yoon la woon mu dal di comme dafa xal yoonu boppam mu dal di génn ci li nga xam ne mooy coalition Benno Bokk Yaakaar ngir taxawal li nga xam ne mooy ay ambition wam pour wuutu président de la République. ci atum 2019 ci présidentielle yéen doon amal Idrissa Seck moo toppoon ci ginnaaw Macky Sall jël ñaareelu place bi ndax dem bi mu dem ca Macky Sall dellusiwaat du yàq avenir politique am Maurice Soudieck Dione di ci indi leeral. bëri lu mu ko yàqal ndax 2019 moom moo nekkoon deuxième moo nekkoon maanaam ki gënoon am doole ci kujje gi donc bu toogoon ci kujje gi kon fi mu ne nii moom mooy doon moo doon leaderu kujje gi te du am benn laam-laame même li mu fekki président Macky Sall itamit am na lu bëri lu mu yàqaat ci carrière am donc dafay mel ni dafay defar di yàq te loolu bu yàggee dafay tax askan wi dootul am kóolute ci moom. ci janoom bu mujj ak taskatu xibaar yi moom Idrissa Seck ma ngay doon sax fëgg dënam di xamle ni ba léegi mooy chefu opposition bi waaye Maurice Soudieck Dione moom gisul lu ni mel. mu tollu tembe nekkatu ko ki nga xam ne mooy leader opposition bi Ousmane Sonko la te wane na ko ci législative ci locales yi wanewaat ko ci législative yi te Idrissa Seck mi ne moom mooy leader opposition bi gis nañ ne Thiès ba nga xam ne moom moo fa daan faral di gañeetu fa te itamit partem amul benn jéego boo xam ne def na ko loo xamante ne ci wàllu politique la wala ci wàllu jongante la. élection 2019 Idrissa Seck wane woon ci boppam ndax élection 2024 yi moom Idrissa Seck dina ci amaat résultat boo xamante ni moo gën ba mu amoon loolee tontu bi ci ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février ci atum 2024 ci guddi lañ koy mën a xam. Ousseynou Diop des ba léegi ci mbirum Idrissa Seck ak waa këram yi génn ci mouvance présidentielle bi ministre des sports Yankhoba Diattara bokk ci ñu dem Aly Saleh Diop ministre élevage bokk ci ñu dem premier ministre di Amadou Ba mooy yore ndogam yooyu leen ndombay tànk Abdoulaye Thiam di journaliste gis ne loolee moom monsieur su ko gis ci réew mi te it mënut a yàgg ndax dafa am yu ñu dëdmal rawatina ci wàllu tàggat yaram faaw dañuy am ku ñu dénk boobi le département ministériel ngir mu mën a lijjanti fi ñu jëm muy ci càmm gi di ci wàllu tàggat yaram ñu teewlu ko ay kàddu moom Abdoulaye Thiam ci micro Cheikh Sadibou Diarra. mun nañu wax guléet la parce que daan nañu gis premier ministre. En même temps nekk ministre des sports. li ñu daawul gis mooy premier ministre mu yore ñaari poste ministériel bu wuteeg poste premier ministre primature bi mooy maanaam ministre des sports et en même temps ministre de l'élevage mais situation exceptionnelle bi moo ko indi moo tax nag il faut que nit ñi ñu xam ne Amadou Ba du wéy di nekk ministre des sports du wéy di nekk ministre de l'élevage maanaam intérim rek la. parce que lu ñu sumb dafa bëri te encore dafa am urgence première urgence bi ci ministère de l'élevage la nekk parce que xam nga ni pare nañ ci weeru koor gi ñu ngi waajal tabaski te tabaski ministère de l'élevage daf ci am njëriñ trop même bu weesoo tabaski sax mais surtout nag période tabaski loolu bu weesoo aussi président de la république moom moo lancé lu ñuy wax poste premier ministre des sports sa premier ministre nga xam ne lu mu yenu rek déjà doy na ko sëkk.
njiitu réew mi Macky Sall tàllalaat loxoom ñi seq géopolitique bi ngir dialogue politique mu di beneen woote seetlu nañu ne réew meeg tolluwaay gi jamono ji ay nit ñuy téye ci kaso bi ñu jàppe leen ay détenus politique waxtaan woowee du yomb gis-gisu ñu yëngu ci wàllu politique bi la ak ñu fare ci société civile gi ana bu ñu bëggee dialogue boobee am moom njiitu réew mi Macky Sall fan la ko mën a jaar yan jéego lay teg ñi ko war a wuy sit nuñ ko war a wuysee joxe nañu ci seen xalaat Fatou Bintou Konté ak Diafara Ba la ñu ciy dajal. yoonu ngi ni encore ki nga xam ne moom moo di njiitum réew Macky Sall di woote waat ci li nga xam ne moom moo di ab waxtaan ñu di ko wax ab dialogue national jamono ji nga xam ne fu mu toll nii tension politique bi nekk na tension bu metti mu nekk na initiative bu noble. def na waru garam dama naan sax defati na ko ndaxte 3 avril rek def na ko pour fàttali et bii yoon tam def na ko ci korité gi kon kooku bëgg na dialogue te ma ngi cee woote ñun nag suñu taxawaay ci suñu comité d'initiative nationale boobu. moo di ne ku wootee dialogue fekk nga ñu ci rawatina sax tàmbali nañu koo dox ndax. tan ci benn table dafa nekk jamono ji loo xam ne ab yoon la moom mi nga xam ne moo di Alioune Tine yor Afrikajom Center di ñu xamal ni boobu ba tey Macky Sall mi ngi woote wante ba tey kenn wuyu ko. lu ñu war a rafetlu la waaye bu ñu waxee loolu ba pare li nga xam ne tamit moom lañ gis te mu mën a nekk ay teq-teq. pour waxtaan mun a am il faut tamit ñu wax ko. mu jàpp ni lu normal la ndax situation de paix armée la Macky Sall di doxal moo tax débat bi dafa faussé tout au début. nu ñu wax li ñuy wax li may tudd ci tubaab paix armée maanaam nga ne dama bëgg jàmm ba pare te détenu yi du ñu mën a kii yow nga ne dama bëgg jàmm ba pare kii ñii tamit ñu ngi préparer seen manifestation préparer lépp loolu day indi coow la ku nekk. day am loo baax bu ko defee waxtaan mun a am. dialogue bi mën a am sens faaw kaw Khalifa Sall Karim Wade ak Ousmane Sonko assemblée nationale lijjanti ko. moo ko mën a lijjanti bu ak lu ñu mënti def foofu lay mujjee su fekkee ne yow xam nga ne am nga jumtukaay yoo xam ne yi mun na régler li nga xam ne yaa ngi koy wax ay at maanaam muy éligibilité Khalifa éligibilité Karim ak ñeneen ñi. loolu yëpp nag buñ ko dajalee confiance bi ñu delloo si waat ko opposition bi mënul rek bañ a li nga xam ne moom moo di wuy ji ki nga xam ne moom moo di njiitum réew mi. loolu gis nga bu jéggalee jëlalee bàyyi ñooñu mais ku demul ñu dal sa kaw ku demul waxtaan ñu dal sa kaw. dialogue national bi nga xam ne njiitum réew mi ngi ko initié boobu ba tey mënuñu fexe ba taxawal ko paramètres yu bëri mi ngi ca biir te nag toog waxtaan autour d'une table boobu ba tey mënuñu fexe ba amal ko fii ci Sénégal. fii ci diwaanu Ngor ginnaaw jàppante bi fi lenn ci askan wi nekkee ak takk der yi jàmm mujj na dellu si jàmm joojee nag ñu bari ci askan wa yeewoo ca Ngor dañoo bëgg mu sax fa ngir mu mën a nekk gis nañu ne waxtaan diisoo ba ñu yëngal dëkk ba mooy li ko mën a jur. reportage foofee ca diwaanu Ngor Cheikh Diop Gervais Yaw. way takk der yi ba tey ñu ngi ci quartier Wile ginnaaw itam ay bés yoo xamante ni fitna wu ñu nemmeeku fii ci Ngor donte léegi sax jàmm daal dinay dellu si tax na itam ñi nga xam ne ñoom ñoo fi yeewoo am ak mbégte. jàmm am na rek ça va très bien quoi aussi moom la ñu ñaan moom la ñu bëgg loolu lañ bëgg mais quand même le problème bi am fii quoi li ko andi lépp c'est que boo xoolee ñàkk waxtaan la quoi aussi. jàmm mooy lépp waaw parce que lii xew nii ñëpp a ko ñaawoon. contexte bi nga xam ne Sénégal fa la toll te moom la Sénégal di dund lii baaxu ci parce que da ngay xam fi muy commencé mais bul xam fu muy yem ñun waxtaan nañu ak suñu njaboot waxtaan nañu ak suñu doom yi mais ñoom aussi il faut savoir raison garder. ñun jàmm rek la ñu bëgg te moom la ñu woote te moom la ñu digal suñu njaboot. barab bile moom moo jur coow li diggante way takk der ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yeewoo fii ci diwaan bu Ngor ci loole itam daal ni ñuy teggi ay tuuma ci neen ci ñoo xamante ni nag ñu ngi wax rek ne barab bile mairie bi da koo jox Auchan. loolu man maa la koy wax je suis une voix autorisée au niveau de cette localité loolu képp ku ko wax nga le contraire ne site bi la mairie daf ko jox Auchan amul. man maa la ko wax et je mets ma main sur le feu amul loolu yëpp ay intoxication la amul ñun Ngor mooy commune bi nga xam ne amul lycée amul CM ñun dañu bëgg fi ab CM bëgg nañ fi ou bien ab lycée bëgg nañ fi ay infrastructure gendarmerie bëgg nañ ko par rapport aux autres li ñuy wax ne waa Ngor bëgguñu gendarmerie du dëgg
parce que nous voulons la sécurité. lépp lu soxal wàllu jàmm doon na lu yitte lool Ngor waa yile. ndaw ñi bon na ñëpp dal ñu bàyyi kilifay toog waxtaan jàmm ñëw. am nañ yaakaar bu baax nañ jubóo te mooy suñu sooy loolu dañuy ñaan jubóo boobu mais jubóo nag ku nekk da ngay am loo bàyyi mais bu ku nekk tey di xëcc jubóo du gaa am waaw parce que ñun on prône le dialogue. yenn ci ay responsable yu mairie bu Ngor tey jile war nañu daje ak yenn ci ay autorité étatique ngir rek ñu daal di xool nees def ba jàmm daal di sax fii ci Ngor bu ko defee itam bépp fitna boo xamante ni nag jot na fee jaar mu doon lu fi dul amati. diwaanu Matam ñu bari ci askano ñoo ngi ci njàqare jamono ji li ko jur mooy dafa am benn vigile bu liggéeyee ci entreprise aménagement terre bu Dandemayo foofee bu ne gis na ay nit ñu yor seeni ngànnaay muur seen kanam daal di dugg ca frontière ba ndax ay defkati ñawteef lañu wala ndax i terroriste lañu leeragul li leer daal mooy waxam joojee moom kilifa yi yore wàllu wi kaaraange gi ca boobu la diwaan sàgganewuñu ko benn yoon Ali Bandel ña ci leeral yu gën a yaatu. fukki nit ak juróom-ñett muur seen kanam maanaam encagoulé yore ay ngànnaay yu mag moo di doomi aadama yi nga xamante ni benn vigile nee na daje nañu ak moom vigile boobu la nag mu ngay attu matériel benn entreprise bi yore wàllum aménager ay terre te fare ci dëkku boobu information bi nag bi mu siiwee tiitaange bu rëy ñeel na askan wi fare ci région bu Matam rawatina ci waxtu bi nga xamante ni ñoo ngi tiit wàllum terrorisme ak ñi nga xamante ni moo di def katu nag sudul noonu yooyu lay kilifa yi fi toogal nguur gi nag daanaka ñoom minimiser wuñu information bi nde boobu ba léegi diwaanu Matam foo dadd nga dajak takk dara gendarmerie ak armée nationale ñëpp la ñu mobiliser ngir kon jéem a xam ñooñee nga xamante ne dugg nañu ci sunum réew fan la ñu jëm ak li leen yëkkati ci dëgg-dëgg gannaaw kon ndaje yi nga xamante ni takk der yi amal nañ ko ak population bi Yaaya Ndiaye di njiitalu mouvement bi di Dandemayo émergent di ñu nettali ni askan wi tiite jamono yi te njàkkare gars yi yëpp ñoo ngi seetaan télé di déglu rajo xam nañu lu xew Mali lu xew Burkina lu xew Nigéria moo tax nouvelle bi mu tëmbee ba léegi franchement population yi dañoo nekk si njàkkare loolu tamit tax na vraiment ba autorité vraiment ñëw déplacé wu di ñëw di s'inquiéter donc de la situation autorité aussi administrative aussi vraiment ñoo ngi xar seen tànk tubéy ngir au moins retrouver quand même ces gens qu'on n'a pas identifiés qui sont suspects loolu tamit yëfu état la dañoo yàgg yooxu dañoo yàgg donc di xultu di wax nguur gi ne leen installé ay poste de police poste de gendarmerie poste de sapeur pompier ci zone bi. ci fàttali nag mbir yaa ngi xewee woon samedi ci bëccëgub korité bi ci booru tisbaar bi waa ji ne ay nit jéggi nañu dexub Sénégal gi yore seen ay ngànnaay ñëw wut si ko di ko laaj yoon waaye di nag ak mbir bi nga xamante ni jël nañ ko lool au sérieux fii ci région bu Matam la koy firndeel di patrouille yu bare yi nga xamante ni jamono yi foo tourné nga daj ak militaires yi wala gendarme yi nga xamante ni booba léegi yéen nelawatuñu. Ali Bandel jërëjëf ñu dellu si Ndakaaru waxtaani wàllu wér-gu-yaram ak ndaje muñ fii amal mu di journée médicale pharmaceutique odontologique ak vétérinaire war nañ ko amal fii ci réew mi ñaar fukki fan ak juróom-benn ba ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril muy nag fukk ak juróom-ñeenteelu édition bi ñu jàpp ne lu toll ci junni doomi aadama ak juróomi téeméer war ko teewe ñi koy organiser amal nañu ci ab janook taskatu xabaar yi ngir leeral ndaje meeg li ko tax a jóg fa ñu toll ci wattaay wi Maymuna Njaay ak Modou Diop la ñu ci yàndal. gannaaw bi ñu toogee ab diir lu toll ci juróom benn at amaluñu ko bés yi ñu jagleel médecine pharmacie ak lu ni mel dinañ ko amal fii ci Ndakaaru ci programme bi nag ñu ne dina am ñetti xew-xew. donc yàgg naa am te ba muy sos bañ koy sos téeméeri nit ñoo ko fekkee woon biñ mujjee def fii 2017 li ñëwoon ñi ci bokkoon matoon nañ junni 1000 personnes donc ça veut dire que ni depuis boobu ak léegi am na ci ay jéego yuñ ci def. atum ren nag ñu ne dinañu waxtaanee pandémie yi nga xam ni moo lëmbee àdduna bi. ñuy waxtaanee dañ xool di soxal nit ñi benn ak li soxal suñ gouvernement yi ñu xool ñun suñ biir ne est-ce que nangu ngeen ñu waxtaanee thèmes yi biñ ci d'accord ñu ne donc dañuy jël les pandémies du siècle ci la Covid bokk Covid 19 ñëpp gis nañ li mu fi def ci àddina bi yàq na économie yàq système de santé yi ba pare au plan social également on a seet nañ ne am na lu mu ci yàq donc kooku thème mooy thème principal bi. bu loolu weesoo am na yeneen thème yoo xam ne ni du thème principal mais ay sous-thème la.
lu tollook junni ak juróomi téeméeri borom xam-xam dinañu bokk ci ndaje yi nga xam ni namm nañu koo amal ci ay bés ci lu mu gën a yaatoo nag dinañu wax ci wérgu yaram bi accident yi ak sax yeneen itam. am nañ ay invités yu jógee États-Unis am ñu jógee Europe am ñu jógee Afrique subsaharienne am ñu jógee Maghreb maanaam fépp la nit di jógee pour ñëw bokk ci te ñu ngi xaar lu mu gàtt 1200 jàpp 1500 personnes donc du lu ndaw. su ñëwee dañuy booloo ku nekk wax ci fi nga nekk ak fi nga toll lan nga ci yan jéego nga ci def suñ paree ñu wasaare ko. ci xew-xew yooyu itam nee nañu am na ab pàcc bu yaa bu ñu jagleel ñi nga xam ni ay kàngam lañu nekk ay professeur ñii ñu agrégé ci médecine dinañ leen sargal ñi nga xam ni itam nekkoon nañu fi te fi toll nii ñu dem retraite nee nañu duñu leen fàtte. Maymouna Ndiaye jërëjëf mbokk yi ni jërë ngeen jëf ci ànd bi ak rajo télévision Futurs Médias fi ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi 20h ànd leen ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi yàlla ñu yàlla dolli jàmm ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.